professeur tey su ñu ñëwee tey constater que ni la nature a horreur du vide quand on voit le nombre de nit ñi nga xamante ne dañuy jaay garab si bopp ko ñi si mbedd yi si angle yi tey est-ce que ñun Sénégal def nañ ay jéego pour mën sur le plan de la recherche même pour mën a proposer à la population des médicaments yi nga xamante ne day répondre si maladies yi nga xamante ne moo gën a chronique. waaw si wàllu boobu je pense qu'il y a suffisamment de recherche hein. Par exemple bu dee université Cheikh Anta depuis indépendance jusqu'à présent il y a des recherches qui se font il y a des découvertes il y a également des formulations de médicaments mais seulement du point de vue réglementaire jusqu'à présent au Sénégal tegul loi boo xamante ne mën a autoriser nit ñu mettre sur le marché des médicaments à base de plantes mi ngi ci yoon bi nag il y a des textes qui sont en cours de rédaction peut-être que d'ici 1 an 2 ans dina génn mais il y a beaucoup de recherches qui ont été faites quand même sur les plantes médicinales et qui ont abouti à des médicaments mais médicaments malheureusement jusqu'à présent législation puisque suivre moo tax médicaments yi kat mu leen nekk sur le marché par exemple ñun dinañ jaay benn garab bu ñu naan sirop de nguer pour soj et am na études yëpp yu ñu def yëpp déploiement pour wàllu wane ni day faj soj wane ni du lore et établir également ban dose lañ ko mën a utiliser mais puisque amagul législation boo xam ne mën nañu permettre ñu teg ko sur le marché mënatuñ ko teg sur le marché mais bëri na ay laboratoires yu bëri na ay chercheurs yoo xamante ne liggéey nañ ci wàllu gàncax ba gis ay résultats yoo xamante ne législation rek la ñuy xaar ku leen accompagner ñu mun a produire ay médicaments yoo xam ne ci gàncax yi la jógee. te docteur loolu warul jafe ndax même OMS tey jile wax na réew rawatina réew yi nga xam ne ni am na ci ay population yoo ba tey pour ñu accéder ci ay soins problème la. ñu ne réew yooyu war nañu gën a liggéey ci wàllu lépp loo xam ne ni ay gàncax la wala médecine traditionnelle donc loolu ci réew mu mel ni Sénégal je pense que warul jafe pour tey jii loolu yëpp ñu réguler ko waaye tamit bu am loo xam ne ni cadre juridique boo xam ne ni daf koy accompagner. Effectivement OMS moom yàgg na sonj surtout les pays sous-développés. Ouais. pour ñu exploiter bu baax meññeent yi ñuy am ci seeni réew. pour di ko def ay garab ñoom gis nañ ne ñu gën a bëri ci population ci yenn dëkk yi ci garab yow la ñuy utiliser pour faj seeni jàngoro. donc loolu moo tax muy promouvoir la médecine traditionnelle. mais également promouvoir le fait que ñu mën a defar suñuy garab jëlee ko suñuy gàncax. parce que boo xoolee Sénégal ñaata milliards lay débloquer chaque année pour di jënd ay garab à l'extérieur du Sénégal. c'est au moins plus de 20 milliards je pense par année. loolu am na man bu ñu mën a capter. ci ay garab yu simple yoo xam ne mën nañ ko def ay garab yuy faj soj ay garab yoo xam ne de boo amee dagg-dagg mun na ko faj yooyu bëri na fi te am na déjà suffisamment d'avancé pour mun a permettre ñu mun a teg ay médicaments yoo xamante ñun ñoo koy defaroo suñu bopp du rêve de parce que études yi ñu ngi fi ba pare donc lan mooy lii manqué je pense que mooy législation ak accompagnement. je pense que yaa ngi koy wax sànq docteur Samba Ndiaye yaa ngi wax waxu lépp li nga xamante ne jël na si anarchie bi am si domaine bi c'est vrai que y a de l'anarchie souvent dañuy gis sax même au-delà des télévisions classiques dañuy gis sax si réseaux sociaux yi ñu bëri dañuy naan soo jëlee lii ak lii nga boole ak lii mën na laa faj mais tey responsabilité bi nga xamante ne yéen en tant qu'acteur du secteur am ngeen ko mooy par exemple soo nee lii ak lii day faj jiw mais alors que nit ki yaram bi mën na bañ a bokk ni muy réagir en fait par exemple sànq yaa ngi koy wax si laaj ak yeneen yéen yan matukaay ngeen war a jël seen biir pour di ko def. xam nga matukaay yi bi ñu ko war a jël yàgg na mais nee naa la dafa am obstacle mooy xam nga dafa am yenn signaux yu bëri yoo xamante ni foog ñu lijjanti ko ki war a faj si yan an la war a faje nan la war a faje yan matuwaay la ñu war a jël dañ ko lijjanti mais avant sax ñuy wax si faj li nit ñi war a njëkk a lijjanti mooy lekk gi damay joxe exemple rek banaan ak orange kenn du ko boole ak orange. wala citron doo ànd ak banaan ak orange lañ lay wax. doo ànd puis que kii fruit acide la kii nekk fruit doux bokkuñu fu ñuy seen digestion bokkuñu milieu mu ñu leen digérer waruñu ànd. waroo lekk léegi rek teg si fruit dessert da nga war a xaar au moins 2 heures temps wala 3 heures soo ko waroo boole soow jën yàpp meew warul ànd ak nen c'est des aliments protéiques waroo leen jaxase donc foofu la problème bi njëkkee nit ñëw na bu yàggul am tension artérielle buy yéeg lu ne nit ñi def bu ñu ko wàcce bi mu demee docteur bi dafa ko woon ni ko indil ma lekk yi ngay lekk yi ngay toggee
ba gis si dara rek ni ko lii bàyyi ko ba mu ko bàyyi la tension normal donc foog xoolaat lekk gi aussi damay joxe exemple sur le sel xorom te ñun boo xoolee li ñuy lekk lépp li si ëpp xorom lañ ko defaree mais xamul tax xorom danger xam nga ñu dañuy wax mais xamuñu relation bi xorom am ak diabète ak wala xorom ak hypertension xam nga tey booy jël diabète gi dañ leen naan def leen régime duñu leen tere jamais xorom or que xorom dafay créer une résistance à l'insuline parce que il faut ngeen xam lan mooy diabète d'abord xam nga diabète boo xoolee dafa am ñaari type bu diabète 1 ak 2 kooku nit ñi xam nañ ko benn diabète bi lu koy indi mooy xam nga nit boo xoolee liy réguler suukar te ñun li ñu consommer lépp surtout koor gi suukar la ñaari organe ñoo koy réguler benn bi mooy c'est le pancréas muy gàddam benn bi c'est le foie muy res bi pancréas dafa am ñaari type bu cellule muy les acinus ak les idoles-Langerhans idoles-Langerhans am ay cellule alpha ak bêta cellule bêta boobu mooy produire insuline nit ki mën na judd du am cellule bêta mu nekk malformation du am insuline kooku pour nga lijjanti ko da nga koy piqûre insuline mooy le diabète de type 1 kenn ki mën na am insuline mu ngi produire normalement mais foie bi du mën a parce que reste ni muy denc suukar nan la boo lekkee un repas sucre da ngay am tendance à l'hyperglycémie parce que taux sucre normal si yaram warul dépasser 1 mais sa suukar day yéeg boo lekkee ba noppi ñëpp la si ñëpp day yéeg mais reste moo koy delloo si mooy jël li ëpp mu def ko glycogène denc ko si suux yi soo demee ba xiif wala nga mar wala nga manqué suukar mu jëlaat glycogène defaat ko suukar nga utiliser ko mais insuline bi koy lii koy dimbali pour loolu mën a am c'est l'insuline léegi boo amul insuline problème lay doon bu fi insuline nekkee te cellule cible yi ko war a capter mënuñu ko capter du sotti. Très bien alors monsieur Ndiaye laata ñuy xuus man dama bëggoon juste xam à votre niveau diagnostic bi naka lay demee parce que je pense que aussi côté boobu c'est très important parce que nit ki pour nga faj ko il faut nga diagnostic ko et faire un bon diagnostic ça c'est important. xam nga diagnostic dafa am ñaari diagnostic dafa am li ñuy wax le diagnostic clinique mooy ki ngay xool jàkkaarloo moom la questionné ko mu am lu mu la jox moo lay orienté nit dafa ma ci ñëw si man bi mu ñëwee indi ay analyse yu toll nii benn xale bu jigéen man ko yow lan la wax ne moo la dal ak li nga yor nii mun ma dépense naa si 200 man ko lu ñu wax ne moo la dal mun na jëma stress moo la jàpp man ne ko léegi yow lan ngay yëg comme symptôme sa yaram mun ma dal damay am ay fourmillement yaram dafa am lu siy dox damay am ay crampes sama kër day xaw a battre des fois man ko yow angine yabu la mun ma si xam nga ma ko defloo dama defal ma aslo calcium magnésium nga ñëwaat bi ñu ñëwee l'aslo était positif manque calcium manque magnésium man ko ñaari problème nga am mooy spasmophilie ak rhumatisme lu ko ni mën a ma ko sell angine boo gisee France angine bon rhumatisme bàyyitu fa léegi dañuy teel a traité angine si xale yi leneen li mën a mën ko manque calcium ak magnésium moo indi li ngay am noonu muy fourmillement ak ñàkk a nelaw ak insomnie celle mais loolu mooy diagnostic clinique da ngay xool di ki déglu ko laaj ko nit ku bu ñëwee li nga war a jëkk a def mooy xool sa tension artérielle tension mooy lépp si nit ndax normal bu yéegee dafa la orienté si leneen nga def la ko un bilan proposé ko un bilan dem nag si leneen mooy diagnostic bi nga xam ne nag hôpital la koy defee kon fokk li may wax léegi fokk collaboration am si ñaari médecine yi d'accord benn mus dem bàyyi morom ndax tey jii bari na ay feebar yoo xam ne dafa tëw hôpital de te olof yaa ngi koy faj mën naa citer fii 15 à 20 maladies bi si gën a tuuti mooy les kystes de l'ovaire ou la dystrophie ovarienne les ovaires polykystiques amul benn médicament bu koy faj amul te dañ koy faj sur plan traditionnel ba mu dañ. Très bien merci beaucoup soxna Rougui defe naa ne am na solo te ñi ngi xuus ci émission Tàndarma ànd ci ak yéen ba minuit en direct waxtaan bi dina